dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News samedi tey ji juróom-ñeenti fan weeru mars atum 2024 yéenekaay yu bari lañ gën a yittewoo mooy gouvernement bu bees biñ taxawal démb Les Échos ne Sidiki Kaba njiit la waaye lañ ca gën a seetlu mooy jege ñaale Amadou Ba yañ dàq journal ba di leen lim ni Cheikh Oumar Anne la Lat Diop Fatou Diané yéenekaay bi jàpp ca loola ne Macky ngay gën a wàcc premier ministre mba woon di candidat yu Benno Bokk Yaakaar Les Échos noppeegut ndax ma ngay limitam ñañu ràññee woon lool ci song yuñ doon song Amadou Ba te tey ñu gën leen a dooleel ci gouvernement booba nag Mactar Cissé mooy kën ca dénk wàllu intérieur yéenekaay bi ne Doudou Ka Samba Sy ak Momar Samb ñoom it bokk nañ ca ñañ dàq Mamadou Moustapha Ba danoo yokk dooleem tey mooy ministre de l'économie des finances et du budget Les Échos it gis lu jekkut dara ci gouvernement bu bees beeg ni ñu ko taxawale mooy ministre de la femme mi ñu dàq ci bëccëg bi ñu jagleel jigéen ñi laas fa Les Échos gisee la gisee mooy jegeñaale Amadou Ba yañu dàq yéenekaay ba fësal leen ci xëtam gu njëkk muy Cheikh Oumar Anne Fatou Diané ak Doudou Ka bi nit noonu la gisee ne jegeñaale Amadou Ba yépp dàq nañu leen ña ko doon song ak di ko ŋàññ ak di ko xeex ñépp yokk nañ seen doole ci gouvernement bi l'évidence gannaaw ba mu defee booba lépp taxaw seetlu ma ngay laaj ndax Macky Sall mi bëgg na dëgg candidat am gagné journal bi fësal ci xëtam gu njëkk ñey xeex Amadou Ba te Macky yokku leen doole ak ay jegeñaaleem yemu seppi ci gouvernement bi Thérèse Faye Mame Mbaye Niang ak ñeneen yéenekaay bi ne saaga Amadou Ba xas ko lan leen xamee yokku nañ seen doole Mame Mbaye Niang moom lañu dénk sport ak tourisme Thérèse Faye yore ministère de la femme njàmbaas ca équité territoriale yéenekaay bi ne Lat Diop Fatou Diané Doudou Ka ak Cheikh Oumar Anne Samba Sy ak El Hadji Momar Samb ñépp Macky dàq na leen Mankeur Ndiaye moom fi dàqoon dellu si na doon ministre des affaires étrangères Mouhamadou Mactar Cissé la dénk intérieur Ismaïla Madior Fall yéenekaay bi ne dañ ko rétrogradé tey directeur de cabinet bu président Macky Sall képp la Macky Sall moomay l'info jàngat gouvernement bu bees bi mu taxawal tuddee ko le dernier coup de baguette de Macky yéenekaay bi ne doonte dellu si na ci ni yëf yi war a demee dajale yu mën a ànd Macky it gouvernement bu bees bi mu taxawal lijjanti na ci ay mbiram réglé na ca ay compte ndax am na ca ñu bari ñoo xam ne dàq ga mu leen dàq leer na ni xeex ak ñoom a ko waral ñi ne déej fa ñu ne woon yéenekaay bi ne Moustapha Diop la Serigne Mbaye Thiam ak Mansour Faye ñooña gouvernement bu ñëw fi nga leen di fekk buy demit fi nga leen di bàyyi ci gëti yéenekaay bi ñuy xamal ne it ñu Macky bàyyenteeloon daanaka dellu siwaat nañ ci gouvernement bi muy Aminata Angélique Manga ak Mankeur Ndiaye Mactar Cissé mi ñu dénk intérieur mu wutu fa Sidiki Kaba mi ñu baree bari doon ŋàññi yéenekaay bi di 24 heures nee na mooy kii organiser présidentielle bi présidentielle boobu ak dundu gu cher gi Sidiki Kaba boole na ko ci li ko gën a yitteel ci liggéey bi ñu ko dénk muy liggéeyu premier ministre moom premier ministre bi Sidiki Kaba ak Macky Sall ñoo bokk xët gu njëkk Le Quotidien journal ba tuddee coppite gouvernement bi les dernières cartes de Macky mooma yéenekaay bi ne ñam lëngooloon te nu jóge woon ci gauche ba ñépp dàq na leen ña àndoon ca dàqum élection nga doon ko layal Macky yokku na seen doole yéenekaay bi ne Macky taxawal na ay super ministère Macky mooma Le Réveil gis ne ministre rebelle yi jege woon Amadou Ba yépp dàq na leen ci gouvernement bi gouvernement wu fanweeri ministre ak ñeent bu tribune gis ne seddoo gâteau sénégalais yee leen fi teg Le Soleil dëggal ne fanweeri ministre ak ñeent la gouvernement bu bees bi am yéenekaay bi ne ñu juróom-ñaar ñoo ci génn ñett ñoo dellu siwaat googale gouvernement source aane gu nar a gàtt fan la ndax daanaka léegi tey mu jeexal Sud Quotidien ne ñaar fukki fan ak juróom képp moo dese Macky Sall ak gouvernement booba ci bopp réew mi yéenekaay bi gis ne Sidiki Kaba mooy la DER maanaam carte gi Macky Sall mujjee doxal enquête dikk ci Mouhamadou Mactar Cissé mi war a doxal ministère de l'intérieur organiser itam élection présidentielle bi yéenekaay bi gën ñoo xamaleek moom ne Mactar Cissé réformateur la maanaam ku mën a indi coppite liggéeykat la itam Vox Populi di fàttali ne Mactar Cissé mooma inspecteur général d'état la mu ne kon ab IGE mooy tëgg élection présidentielle bi élection présidentielle booba coow li fayegu ci ndax Vox Populi ñu yëgal ne Front démocratique pour une élection inclusive dafa fas yéene songu altine ca cour suprême décret Macky Sall bi convoqué corps électoral bi Mamadou Diop Decroix ak waa PDS yi ñu àndal neenu boobaleb décret dëppoowul ak code électoral dëppoowul ak constitution Bougane ca boobaleb journal ma nga naan man nan ma ca kéccat bu ñuy wax waxe spolié nañu fexe ba buñ ma ca tudd sama yoon newu ca bokk ma ca ñey def recours bokk ma ca ñey dugal requête ca cour suprême googa l'observateur ne Karim ak ñamu àndal altine lañu fa bëgg a dem waaye ña ngay xamle ca boobaleb journal ne boobaleb recours amul genn chance am njeexital maanaam ku may wut ci naax saay la jëm libération ne waaye teewut de Karim Wade ak ñamu àndal daanu yóbbu boobaleb requête ca cour suprême ca boobaleb journal ña ngay wax ne ànduñu ci date yi ñu jàpp ndax méngoowul ak constitution méngoowul ak code électoral kon décret booba convoqué corps électoral bi dañu koo war a neenal réew mi quotidien jàpp ca loola ne kon Karim bàyyeegut PDS ak ñamu àndal yéenekaay bi ne seen càkkuteef mooy ñu gàntal élection yi te tàmbaliwaat processus électoral bi l'indépendant yi loola la ñu xamal tey laaj ndax jëmuñu ci blocage processus électoral
électoral bi. Direct News ne li leer daal mooy conseil constitutionnel recalé yaa ngi koy rëbb. yéenekaay bi ne Front démocratique pour une élection inclusive dañoo mere conseil constitutionnel mooma ba fut neenu ni mu leen seppe jaarut yoon waaye it nii mu bëgg a doxalee jaarut yoon. Mamadou Diop Decroix ca booba lépp journal naan li gën a ñàkk a jaar yoon mooy jàpp élection bi ñaar fukki fan ak ñeent weeru mars mënta ne ndax dafay violer loi constitutionnelle violer itam loi électorale. Habib Sy mel ni ku ko feelu ne décret booba jàpp élection yi ñaar fukki fan ak ñeent weeru mars bu nu ko publier danaa wax yeneen candidat yépp nanu dugal recours ndax booba lépp décret dafay violer disposition législative réglementaire yi jëm ci wàllu élection. Bougane ca booba lépp journal naan man daal bu leen ma boole ci seen yooya sama yoon newu ci bokkuma ci ànduma ci ak yéen. Karim Wade ma Dakar Presse jàpp ne moo jiite yëf ya moom ma ngay insister ci gëtu yéenekaay bés bi le jour moom gis ne bu weesoo campagne bi ak ni mu gàtte di fukki fan ak ñaar yu yéenekaay bi tuddee dans les brefs délais candidat yi nar nañoo sonn ci booba lépp campagne ndax koor gi. Thierno Alassane Sall dëggal loola ca Vox Populi ne heure ndogu ba sax la yëfee gën a mitti la ca gën a nar a doy waar nag mooy dem fu mel ni Tamba wala Matam bëgg a génnee nit ña diggante 15h ak 19h maanaam ñetti waxtu ak juróom-ñaari waxtu ca ngoon. Thierno Alassane Sall ne loola mënta ne. L'Observateur ne leneen lu nekk ca booba lépp campagne mën nañu ko tuddee ay pièges yi yéenekaay bi yóbbu ñu ca quartier général yu yenn coalition ne seetlu gi mooy gaa yi waajuñu woon te parewuñu woon. Le Réveil mel ni ku naan Jomaay moom pare na yéenekaay baa xëy di nu xamaleek projet bu mag a mag bu Jomaay fay am ngir désenclaver bët gànnaaru réew mi ak bët saalum jaaree ko ci transport maritime maanaam dem géej dikk gi ci géej gi. yéenekaay bi ne Jomaay ngay waaj ay ligne maritime régionale ak sous régionale diggante Dakar Mauritanie Dakar Gambie Ziguinchor Guinée Dakar Cap-Vert daanu itam xàll ci géej gi yoon wu lëkkale Dakar ak Ndar. yéenekaay bi ne bu weesoo loola it Jomaay bëgg na taxawal ab terminal multifonctionnel ca port bu Karabane na mu amee ca bu Ndaayaan. Anta Babacar Ngom booba jamono ca Walf Quotidien mu naan man danaa taxawal agence nationale de promotion du leadership féminin Anta nga yëkkati yooyu le kàddu ca bëccëg ba nu jagleel jigéen ña. Walf Quotidien mooma jagleel xëtam gu njëkk Macky Sall wax ci ni mu doon jéem a bloqué élection bi ak fipp gi mu fipp ci kanamu juróom-ñaari sages yi conseil constitutionnel yéenekaay ba tuddee loola triste sortie de piste maanaam na Macky xaabaabale yéenekaay ba ne moo ëpp ba yegg ci lool. bu doon mbëra yéenekaay bi ne ñu ne génn na saako ya génnuk Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ak yeneen détenu politique ya ca kaso ba source aane yàggatul dara yéenekaay bi ne c'est une question d'heure maanaam ay waxtu képp ci des ndax booba lépp journal nee na loi d'amnistie ba ñu woote ca assemblée nationale Macky Sall war na koo promulguer bu ko promulguer ñu def ko ci journal officiel loola buy sotti ñuy ubbi buntu kaso yi ñépp génn. Seydi Gassama ca l'Indépendant naan li leer daal mooy Bassirou Diomaye Faye moom dañ ko war a bàyyi ndax campagne électorale bi dafay door te candidat la bu conseil constitutionnel dëggal kon am na sañ-sañ ni ki yeneen candidat yi def campagne am na mu waree. Maître Moussa Sarr moom ma ngay soññi Babacar Diagne ci temps d'antenne bu Bassirou Diomaye Faye gam war a am ca RTS. Comex moom Les Échos ne yeesaluñu mandat wu Aliou Cissé nee nañ ko daal ba tey ñoo ngi wéy di la wóolu waaye yéenekaay bi ne ba tey defaluñ ko beneen contrat. Journal bi yeggee ñu lii gannaaw réunion Comex googa di comité exécutif bu fédération sénégalaise de football Pape Bouna Thiaw ma doon jàppale Aliou Cissé ci yor équipe football bu Sénégal. Les Échos ne officialisé nañ ko lu wuuteeg loola naka am ci beach soccer ndax Mamadou Diallo yéenekaay ba ne dàq nañu ko. Enquête ne Aliou Cissé nag moom bu nu ko dàqut la ko waral mooy jéego yi mu def ñu jàpp ne ay yokkute la di progrès yu mu def diggante ba nu ko joxee équipe beeg tey ca loola la ñuy taxaw tey it ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee altine incha allah. AGT News.